kon waa Baye Wilane TV ku nekk xam ne kii taxaw muy Cheikh Lamine Diop daaw ci gàmmu Taïba gi moo jëloon drapeau bi ren xaw ma kan moo koy jël waaye daaw moo ko jëloon nekk moo xaddami Cheikh Abdou Barama nekk koo xam ne fan yi rek am na ku ma koy wax ne ko bëri na ci mu xaddam yi koy gis nga foog ne xaqiiqa rek la xam wala xaatim rek la xam fekk na boo demoon ci téere yi sax li nit ñi jàngi téere yëpp da koo jàng bokk na ci Cheikh Lamine Diop ak diw sangam ak diw sangam waaye nag soo dajeek moom mu ànd ak taalibe mi nii di dem benn waaye jugee fële sàmmi woon beeg sew xetam ñu taxaw ne ko ana sëriñ bi mën na koo xoolaat ci biir nit ñi te benn saa bu ñu ko laajee nu ñuy xamee sëriñ bu mat sëriñ wala njiit lu man ji ci biir taalibe bi mu ne boo ko fekkee ak ñoom mu toog su fekkee nekkuñ ci programme bu ñu la waxul ne kii la doo ko xam kon kooku mooy Cheikh Lamine Diop Cheikh Lamine Diop loo yëg tey ci Taïba Sané. Taïba Sané xanaa kontaan. waaw ak gën a dund Cheikh Abdou Barama. ak suñu yaakaar gën a dëggu. xam nga ne baykat bi mu xamee jiw xam na yaakaar. waaw waaye kera ba muy peese nag kera moom yaakaaram dëggu na waaw tey nag bisa peese la. waaw al yawma alayka hasiban. tey ku nekk yaay peeseel sa bopp. kon ndeketoo fani mbay weesu na. léegi am peese la. ku nekk nag kam mbëggeelam ni mu toll woon noonu lay peesee tey waaw. ku rëccite yal nañu ci Yàlla musal rek. fekk mbëggeel ga moo meloon noona waaye ñi dëggoon ñëpp danañ peese tey. yal nañu Yàlla def ñu muuroo ko. barkeb Baye barkeb Cheikh Abdou Barama ñu ngi lay siyaare bu baax Cheikh Pape al rais al oustaz al muqaddam al imam al mufti ñu ngi lay siyaare bu baax. salaamaaleykum wa rahmatullah. gis nañ ne am na dokk bu fi génnee woon. waaw. alxalifa ñëw fi ay yoon. waaw dokk bi ñëwut. waaw tey dokk bi ñëw na. waaw dokk boobu ñëw te du daan ñëw. waaw lan lañ ci mën a xaar. waaw dañ ci xaar rek liñ daan gis ci waaje. waaw Cheikh Abdou Barama. liñ daan gis ci moom loolu lañ ciy xaar. dokk bi ko Cheikh Abdou Barama xamee. pay bi du ko wax ne ko mukk loo yore lum do. inti yàlla Musaa nag bi mu ko yoree. pay bi daf ko ne maa tilka bi yaminika. loo yor waaw. mu ne hiya xasaaya. mu ne moom moo ko moom. loolu nag ki la ñuy xamal ne ci moom moo ñu jàngal borom dokk bi. ndeysaan. waaw tey bi ko Cheikh Baye al awal yolee al xalifa. duñ ko laaj nii foo ko jëlee duñ ko laaj ko moom duñ ko laaj loo koy defee parce que xam nañ ko ba pare moom duñ ko wax maa tilka bi yaminika. waaw dañuy xaar rek mu def ci ñuy gis. macha allah kooku mooy Cheikh Lamine Diop naa bi tàgg na xam nañ ne mu ngi ci yoon kon liñ doon wax ci moom yëpp gis nga mu ngi doon feeñal na ko ah course bi a ngi ci ngoon ñu ngi lay ñaanal yàlla rek nga jëlaat drapeau bi amiin ci barke Cheikh Abdou Barama amiin radiyallahu. waaw alhamdulilah ya ahla Baye Wilane TV maanaa l'Oustaz Ahmed Ndiaye allati akramahu llahu bil arabiyati bi fasahatihi wa balagatihi Cheikh Ahmed ma la si saartahu حينما وصلت إلى هذه المدينة مدينة طيبة ثاني. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهالي طيبة ضيوف رسول الله صلى الله عليه وسلم نهنئكم ونهنئ أنفسنا بهذه الحضور الكريم وبهذه اليوم الآخر لا أقول شيء إلا أننا لقد سعدنا كثيرا بهذه اللقاء. تلاقينا مع من فتى عصره ووارث السيد عبد الله الإبراهيمي شيخ باي أول ويلان. تواجدنا في هذه المدينة فرح لنا وسرور إذ تلاقينا مع الأحباب وتلاقينا برجل كريم. الآن صافحناه يدا وشاعرنا بأنفسنا أننا على غاية السعادة والتوفيق والتمكين أيضا. كثيرا ما أتكلم في أمر هذا الرجل وبأمر هذه القرية. قرية نعم لكن مدينة، لأن اجتمع هنا ألقاب كثير والأجناس
مختلفة بالألسنة ومختلفة بكل الأشياء. إذا اجتمعنا هنا بخير وسلام وبالتوفيق فبهمة الشيخ عبد الله الإبراهيمي. لكن هذا إن كان جسدا فروحه شيخ عبد برهام، لكن الجسد والقلب والكل هو الشيخ باي أول. أراه قريبا إن شاء الله سيتحول الأمر حتى أن كان مدينة فيها الكهرباء وفيها السوق وفيها كل شيء، حتى أهل الغامب كلهم يفيدون من أماكنهم إلى هذه القرية لاستفادة، إما بسوق الأطعمة أو بسوق غير ذلك. لكننا نرجو لهذه القرية أن تكون كالمدينة، مدينة باي ومدينة الرسول ومدينة باي كفرين. نرى ذلك بأعيننا، نرى ذلك بأعين، وكنا على تعجل لرؤية تحقيق هذه التمنيات. وأشكرك كما أشكر باي ويلان تي في، كما أشكر هؤلاء الكبار وهؤلاء الرجال الذين لا راحة لهم إلا لتنمية هذه الدعوة وتفقيمها وتغريس في قلوب الناس والمشاهدين الكرام ما يفرحون بها. أشكر أخي أستاذ علي وهو رجل عربي كما دعوت كما سميتني على عربي سودان لكن هذا عربي بمعنى الكلمة، أفصح مني لسانا وأتقن مني بتكلم. أشكره وأشكرك جد شكري لأنني أحبك كثيرا وقلت لك ذلك مرارا، بعلمك وبثقافتك وبمعرفتك كيف تتعامل مع الناس، وأنت رجل كبير لك الثقافة، لك العلم، لك المهارة وكل شيء. أدامك الله. آمين آمين آمين. الخير كله عندك. آمين آمين. إن شاء الله. الخير فيكم. آمين آمين. الخير فيكم. آمين. إن شاء الله. شكرا شيخ أحمد نجاي، جزاكم الله خيرا وأطال بقاءكم بجاه الشيخ إبراهيم رضي الله عنه. السلام عليكم.